di am gu gaaw ñu tere ma. tey ma def émission bi maanaam tey boo taxawee seetlu li nga xam ne tey day am ci dëkk bi. waaw ëllëgu Ousmane Sonko nu muy demee. ëllëgu Ousmane Sonko day. gis nga ne dina bokk ci élection yi. jaxasoo na lool. dina bokk ci élection yi waaye day metti trop. dina ci bokk. waaw dina ci bokk. day metti dina gañ. dina gañ. loolu kay moom taxul ñu wax ko day mel ne suba la. waaye nag dañ koy xeex. pour mu doon président. Ousmane Sonko. bu ñu jógul dëgg du doon président. dañ koy faagaagal. waaw. déet yow nga ne dina bokk ci élection yi. ne dina gañe. ma ne bu ñu jógul dëgg. du doon président. Ousmane Sonko bu ñu jógul dëgg. ma ne du doon président te bu ñu jógul dëgg sax réew mi wat du fi am te bisu wat ba rayante bu méttee fi am. deret ju bari dina fi tuur. bu ñu jógul mooy lan comme bonne façon jóg. maanaam bu ñu jógul defar bàyyi diggante yii Macky Sall ci boppam moom mi njiitu réew mi. waaw. bu bàyyiwul xale yi nekk ci prison bi. moom Macky Sall. bu bàyyiwul xale yi nga xam ne ñu ngi ci prison bi. mayul Ousmane Sonko jàmm. billaahi gis naa ne du am jàmm. du am jàmm déedéet. mais xale yi kii am ci prison am nay mag tamit de wala. am nay mag am nay xale. waaw li ma mag ñooñu tamit ay. ñoom ñëpp la ramassé yóbbu ci prison bi. waaw ñoom ñëpp nga wax naan bu leen bàyyiwul. ñoom ñëpp bu leen bàyyiwul. bu bàyyiwul Ousmane Sonko mii bokk. billaahi réew mi du am jàmm. réew mi du am jàmm. te mu yërëm nag xale yi góor yi nga xam ne dañoo dem immigré ji. ñu dugg ci gaal waa bitim réew nag ñu ngi may woo. ñu ngi lay woo. mu xawma nag dëgg la waaye xawma du dëgg. waaye nee nañ ma Union européenne. dajaloo nañu xale bu nekk jox nañ ko xawma ñaata euro muy 10 millions. pour ñu jàppale leen wàññi leen ñu ñibbi ndax ñeenti pays Europe yëpp dañ ne mënuñu leen a jël xawma nag dëggal wala du dëgg waaye daal xale yii di dem ci gaal gi di lab. ku ñu jox sa xaalis nga lekk ko. ëllëg dina doon safara ci yow bu tàng jër. tàng jër. nit ñi nag dañuy wax rek xawma dëgg la waaye xawma du dëgg waaye daal loolu maa ngi koy leeralal ñëpp. waaye Macky Sall na bàyyi Ousmane Sonko. na bàyyi opposition bu bëgg a bokk. ñii nga xam ne dañoo jóge woon ci moom bokk na ko bàyyi. te maa la ko tegal fii di la ko waatal ne. Amadou Ba du doon président. Amadou Ba du doon président. déedéet maa la ko wax Amadou Ba du doon président lii maa la ko wax. du doon 2024. déedéet fukki sëriñ ak juróom-ñett buñ ko ñaanee élection yi di ñëw du doon président bis bu ñu buuxantee ba ne président lay doon ay militaire ñooy nangu réew mi ndax réew mi da tàkk lii man gis naa ko. lii man gis naa ko Amadou Ba bu ñu fexee ba ne gañe ne moo nekk président Amadou Ba du toog ci seesu président. lii man maa la ko wax ak gàllaaj gu ñu mën a am nag ndax Macky moom dañ koy gàllaaju rek. am na ñoo xam ne bokkuñu ci moom. musuñoo liggéey ci moom musuñoo nekk ci moom ay opposition lañ. mais ñooñu dañ ma wax carrément seetal ma Macky kan lay fal. billaahi wallaahi tallaahi balay Amadou Ba damay ñibbi sama kër yàlla bu ma yegg. bu ma ko seetee dama leen ne Amadou Ba gàllaaju na ba Macky mi ngi ci 4 appuis. 4 appuis mi ngi ci 4 appuis. ci Amadou Ba lim ko def ba mu ñëw fal ko. tayu ko lam ko jiitalee tayu ko. nit loo gàllaaju boo tekkee say gàllaaj 2 heures du matin. wala ña lay ñaanal ku ci for bët. ña waroon a jël gàllaaj nga toog ba bët set ku ci for bët da nga koy jël Amadou Ba dafa jekku Macky te Amadou Ba. du doon président te bu ñu xëccoo ba def ko président réew mi day tàkk. waaw man xam nga faraluma kenn damay wax li nga xam ne moom laa gis te yàlla tax. jekku Macky dafa doon nelaw bàyyee ko. maanaam da koo jekku ci gàllaaj. yéen siñ nga mën a def goo xam bu la Macky di seetaan dina xam ne waaye maire bii li mu wax moom nii la demee de yan tegtal nga doon mën a jox daal pour mu xamal ko boppam. maanaam tegtal yi ma ko mën a jox ki ma ko doon wax dama ne ko. nekk da nga doon nelaw di gént wala da ngaa bëgg a nelaw mu kii wala da nga jóg sa yaram diis wala nangam. yaramam diis gann sax. ba dem ci ba ci doomam law ba ci doomam. moom Macky. yaramam diis gann mu law ba ci doomam. boobaa na soxna si. soxna saa ngi fi. génnewul sarax yi. lu muy génnee sarax ku koy waxi saraxam xam nga jamono dafa yàqu. kenn du ko wax ay saraxam. waaye loolu daal li xamal naa la ko képp koo xam ne mi ngi ci ginnaawam ku ne Macky ne ànd ak moom Amadou Ba. sotle ko maa nga gungale ko. ña bokk ca moom sax di ànd ak moom ñooy njëkk a gor Amadou Ba tànk. coow lee fi ne rek. mais yow sa wax nag du neex de li nga wax neexul ci Macky neexul ci Amadou Ba neexul ci. waaw sama wax du neex man dëgg rek laay wax man duma raay kenn. dëgg rek laay wax. duma raay kenn Amadou Ba bu ñu doon bëggoon a def sax tey élection yu normal. ñu ne dem nañ ba ci 2e tour Amadou Ba xëy na di ko am. Macky day laabire ñëpp ku bokk ci Sonko bala ubbi ñi ci prison bi ñu dem.
mais man ñu bëree ngi may téléphoné seetal ma sama doom a ngi ci prison bi lu ko yóbbu woon da doon seetaani dafa bokkoon ci Sonko dafa bokkoon ci nangam sonn na dafa feebar. am na koo xam damaa woon ne ma sama doom dafa feebar ci prison ba kenn waxuma ko te bu demee ci infirmière ba ay comprimé rek lañ koy jox yanuy lox di ma woo di jooy yu métti. léegi élection yi bonne position nga gis Mame Boye Diao moom fu mu nekk. Mame Boye Diao. waaw am du jàll du dem. ah Mame Boye Diao da xam nga man xawma ko. man xawma Mame Boye Diao. Mame Boye Diao xawma ko ok. waaw man li ma koy seetaan. maire Kolda la defe naa de. ah mooy maire Kolda. waaw xawma ko de. man xawma ko man gisuma ko xawma ko. dafa bëgg xam ku yàq xaalisam nga teel ko wax fii léegi bu xamee ne day yàq xaalisam mu taayee dem Anta Babacar Ngom nag xam nga ko. waaw Anta Babacar Ngom day dégg naa ko ci télé bi Sen TV. ci ñàkk ji waaw. waaw ñu naan xawma bàyyi leen ko am na mbooloo yooyu. waaye Anta Babacar Ngom moom. bi ma ko gisee ba jàkkaarloog moom. mën naa dem tëddi. mën na def. waaw du am dara. du am dara. déedéet. coono bi mu tëj yëpp. barke maam Cheikh Fall du am dara. fu ne mu fay dugg. bu Anta Ngom bu gañee bu ma woote ne ma soxnaa su du am dara. déet waaw doo baat lii ngay wax moom mën naa ko moom mi mel ne Gambie dem coupe du monde nga naan bu ko jëlee moom kii loolu moom mën naa jël engagement bu mais zéro yee bari quoi. 0-0-0 lay am kenn du ko voté du am dara. ah bon Anta Babacar Ngom du am dara. xanaa bu weesoo waajuram magam wala rakkam. juróomi xob. waaw du am dara seetaan naa ko ci télé bi. dina Anta Babacar Ngom mooy laaj. xaalis rek lay yàq. day yàq xaalis rek. bu fekkee kenn ngeen bu ko ne ko kaay campagnal ma xaalis. bu ñëwoon ci yow ñaanlu nag ne la lii nga ma wax nii ngir yàlla fexeel bu ma jëlee gàcce ci élection yi mën nga ci dara. ah waaw mën naa am mbooloo de waaye ba tey du gañe de. xam nga nit booy wax. na nga wax te yàlla tax. du gañe de mbooloo moom dina ko am yokk ci mbooloom waaye du gañe. maanaam du am mbooloo mu war a am guddi yu ñu toll te du gañe. bu ñaanloo nag bayre bi dina ko topp mu am mbooloo waaye du gañe. gañe moom du ko def. gañe moom xam na ne sax du gañe moom loolu moom. ci saayir sax man mi war na. dem fenn comme mu làq ci ginnaawam. dina raw lu mat 10 personnes ci élection. du ko raw. déedéet ku mu làq ci ginnaawam ëllëg sax tey ne ko kooku ne ko kaama jàppale la kooku yàq na ko ndax du am. Bougane loo ko gisal moom Bougane Gueye Dany. Bougane du nekk président li. du nekk président. léegi nii. ah kon mën na nekk. waaw mën naa nekk de waaye du bii de. du bii déedéet élection yi du ci nekk président de. bii kan moo dina sori nag. bii ka job sens. Bougane dina sori ki. yow li ngay wax ni ci saayir la wala ci baatin nii ngay waxee nii ak man. lii dama ko maanaam ci baatin ak saayir rek lépp laa ko gis yàgg na. bu ma gëmmee sax di nelaw di ko xool yàgg na. bis élection bi day niis wala du niis wala day tàng wala du tàng bis bi. bis élection bi du tàng. du tàng déedéet. maanaam ci tàng lan ci tàngooru yàlla wu muy indi daal. waaw. ci naaj bu tàng jër. dëkk bi tàng wala day niis wala. non dëkk bi du tàng. du tàng déedéet du tàng. ok waaw nga dëgg côté mars côté février heure boobu day war a sedd ah. ci seddaay bi élection yi dëkk yëpp doo am gisoo benn dëkk boo xam ne que dañ naan vote ba yàq nañ ko saboté nañ ko amu fi. day bari sax bakkan yu bari da ciy tuur deret yu bari da ciy tuur bindal teg. day bari. mais deret yooyu di tuur. te ñu jege Macky Sall nag. ñi jege Macky waaw. ñi nga xam ne jege nañu Macky Sall. waaw. am na ci ñu bari ñoo xam ne nañ ci jëlee ay musiba. ay élection du leen fekk. déedéet. nañ ci jëlee ay musiba maa la ko wax. loolu la ay juge ay magistrat ay ministre ay député. waaw am na ci ñoo xam ne du leen élection sax du leen ci fekk. lu leen fi fekk. lu waral loolu. ah ñii dañ leen di faagaagal ñii pineeb yàlla. yàlla. waaw ab pineem dafa yaatu. ñii dañ leen di faagaagal ñii pineeb yàlla. xanaa xamoon ne lépp lu bokk ci Sonko. waaw maa ngi la koy wax tey waxoon naa ko fi bi yàgg. waaw ma ne damaa tëdd ba guddi ñu won ma Sonko ci kaw. mais lépp lu bokk ci Sonko. waaw. billaahi damay tëdd ba guddi. gis ñoo xam ne ñu ngi ci ay course di ko ñaanal. gis ñoo xam ne ñu ngi werd. gis ñoo xam ne ñu ngi limu tur di def ay dokk. mbooleem ku wër Macky Sall ku ci oyof bakkan di nga génn àdduna. lii dencal maa la ko wax. kon Macky daa mel am na gàllaaj comme ñi ko wëree am problème. ah waaw Macky am na gàllaaj xam nga président kenn mënu koo daaneel. Macky mënoo koo njibar ba daaneel ko ci maanaam faat bakkanam. waaye nag musiba mën naa wàcc ci kaw. mën nañ koo jàpp timit ci ay gàllaaj. waaw léegi tey par exemple bu dee Macky mi nga xam ne que moo jiite moom ki ko ëpp gàllaaj kooku moom bu dee gàllaaj ay tax a gañe rek xanaa war naa mën a gañe. déedéet ki ko jekku. waaw ki nga xam ne dafa jekku Macky. du ñëpp la mën a song. mën naa song Macky ba man ko waaye du ñëpp la mën a song de. du ñëpp la mën a song de.
ndax guddi yi ñu toll Ousmane Sonko lii ñu koy defal. nit mënu koo jekk ci gàllaaj xanaa pexe ay këyit complot këyit. maanaam këyit goo xam dañ koy jël ne signé nañ décret yooyu. waaye maanaam jël Ousmane Sonko defal ko ci gàllaaj guddi yi ñu toll. biddéewam ak liñ koy ñaanal loolu mënul nekk. léegi patriote yi lay seetaan yépp ci Tektal TV ñu soxla 1 million abonné ban sarax ngay wax boo xam ne que bii bu ko patriote yi defee wala ñu jox la nga def ko baax na ci Ousmane Sonko nit ñi dégg. waaw xam nga Ousmane Sonko maanaam li mu soxla. li mu soxla waaw ban sarax. mooy ay ñaan. ay ñaan tubaar kàlla am na ko macha allah. loolu jarul may jël sama kurus gi naan damay toog di ko werdal ak a ñaanal ndax am na ko. am na ko mais li mu soxla mooy sarax. sarax ok. sarax rek ko ciy génne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léppam sarax la woon. waaw yan sarax la pour patriote yi def ko ñu dégg ko ñu xam. patriote yi li ñuy defal Ousmane Sonko mooy suukar bu bari. suukar bu bari. juróom-ñaari buntu kër. juróom-ñaari buntu kër. buntu kër gu ne ñu def fa ceeb. suukar xorom. buntu kër bu ne ñu def ceeb suukar xorom. waaw bu weesoo loolu nag. waaw mais boo mënta lekk xorom. waaw kuy lekk xorom. kuy lekk ceeb ak kuy lekk suukar mënoo ci moom dara. waaye bu weesoo loolu moom. ci wàllu rawaanam moom Ousmane Sonko. bu fekkee tax sax waajuram mi ngi dégg. waajuram mi ngi dégg maire Ngom. waaw saraxam. waaw moom kaamil la. kaamil tàndarma. miskit suukar. tàngal ñu di ko jox xale yi. tàngal ñu di ko jox Ousmane Sonko léppam xale la rawaanam léppam xale la. kon daal yii nii. xale yi rek la ñuy bëggal. mais fu ñu toll di ko génneel. laay bañ erreur am fa. mooy da nga ne juróom-ñaari buntu kër xam nga patriote yi macha allah danoo bari te danoo xir. waa Dakar mën a def waa Tamba def waa Kolda def. kenn ku ko def rek ci juróom-ñaari buntu kër baax na. comme léegi bu baax maanaam nga def jëfandikoo koo xam ne tey dangay nat def juróom-ñaari kilo ceeb. juróom-ñaari kilo suukar. juróom-ñaari kilo xorom bu ci nekk ku nekk nga jox ko benn kër gu ne nga def ko loolu bi muy juróom-ñaari buntu kër baax na ci moom. baax na ci moom waaw. yi des moom tàndarma yeeg kaamil yeeg kii la. waaw nga jox ko xale yi kaamil bi nga jox ko ca jàkka ja. tàndarma yi ñu di ko génne di génne suukar di génne mixit di ko jox xale yi tubaarkàlla baax na ci moom. Ousmane Sonko gis nga ci moom gudd fan ak wér. da koy am. incha allah rabbi. da koy am waaw yàlla mooy faat waaye wan nañ ne moom gudd fan ak wér dina ko am. dina ko am waaw lii muy jaar jàll yëpp jaar jàll rek la. jaar jàll barki maam Cheikh Fall da koy am. barki Rasoul. jaar jàll rek la. soxna Sofal Coupe d'Afrique bi Sénégal xam nga joueurs yi nga xam ne que tubaab yu ñuul yi lan lu ci ëpp bu football bi amee ñoom la ñu njëkk a blessé ñooy njëkk am problème blessé wu ba duñ bokk. soit wala entraîneur bi teg leen ci banc bi wala ñu dugg di nelaw. heure bii ku ñëw dénk la boppam ci Coupe d'Afrique bi ne la damaa bëgg Coupe d'Afrique bi moom naa tàkk loo ko mënal. barke maam Cheikh Fall dina tàkk. billaahi. tàkk jëppët. dina tàkk te kenn du ko mënal daal te dina football ba jeex te la mu soxla ci ay bii dina ko am. kon Pape Matar Sarr yaa ngi seetaan Saliou Ciss Pathé Ciss. dina tàkk ba jeex te la mu soxla ci ay bii dugal ko loolu dina ko am te kenn du ko gàllankoor. léegi Lat Diop moo yor moo ministre des sports Lat Diop nag bu ñëwoon ne la dafa soxla coupe bi ñëw nag loo ci man day ñëw ci kattanu yàlla. day ñëw yaa ko mën a garanti. maa ko mën a garanti man mu xeebu mii rek man mu xeebu mii rek maa ngi wax ci yow. waaye dama lay biral ne la. man rek sama sécurité. waaw surtout maam Cheikh Fall yaa ngi may dégg. waaw ñii nekkuñu Ndakaaru. ñi ngi ci àll bi ñi ngi ci tool yi. dimanche rek. dañ maa yónnee ay bagages pour may defal sama yaram ay surtout maam Cheikh Fall dañ maa bëgg. macha allah. dañ maa bëgg te ñooñu dañuy fatu di wax ak suñu borom. billaahi seenum ñaan du laal suuf. kon yow du yaay ñaan da ngay ñaan lu war. déedéet dama ne. seenum ñaan du laal suuf boo xam ne man dañ maa bëgg di ma protéger. di la protéger xam naa leen nga nekk ci li nga war a nekk. waaw maanaam tey bu ma nee la woon coupe bi. maa ngi ciy jublu di ko ñaanal leen ma seen barkeb maam ndax lépp lu may sumb ci Cheikh Ibra la. billaahi coupe bi dama ciy def loo xam ne day ñëw. Sadio Mané bu ñëwoon ne dafa bëgg a tojaat lu raw ni mu daan tojee ci Coupe d'Afrique mu wane boppam boobu mën nga koo ngem mu yëngal carrément bu doon li naan égyptiens yi yàq nañ kook yooyu yëpp xeet yooyu bañ a jàll. waaw égyptiens yi daanaka buñ nee dañuy yàq Sadio Mané sax mënuñu ci moom dara. mënuñu ci moom dara. waaw xam nga gàllaaj tey buñ la ko dee def nit ki bu la yéenee di la def gàllaaj. te am na loo xam ne dafa jiitu nga di ko def. lu baax. am ñaanu waajur. di def social di génn sa alal dina la feneti nag. du la mën a dara mais boo ko laajoon tey dina la Sadio Mané dina la am damay bopp yu metti damay tëdd du ma mën a nelaw. ah bon El Hadj Malick Touré dégg nga li mu wax Sadio Mané day tëdd te war a nelaw. dina la ko wax ne damay tëdd yenn saa yi du ma mën a nelaw damay tëdd di gént yenn saa yi damay am bopp buy metti yenn saa yi damay am yaram bu tàng loolu ci ay def-def la. mais du ko tëral. mais ñu ko def loolu kii la égyptien yi la wala sénégalais yi la.
ah waaw Sénégalais yaa ngi seen loxo nga ci égyptien yaa ngi ci sénégalais yaa ngi ci. mais instant bi comme gis na ne Al Nassr mi ngi dugal. dañ Sénégalais ñu bari dañoo soxor ndax dangay bokk ak nit sax ndey ak bàyyi mu def la liggéey ci yow. mais Sadio Mané ngay ñaane ko. léegi melaan na ni meloon wala des na yaram bi set na bi ci wala ba léegi. des na waaw Sadio Mané ko yaramam des na ba mu set wecc. kon Sadio Mané yaa ngi dégg kon nii balaa ngay dem Coupe d'Afrique gisal maire bi mu yëngal bagage yi bu baax a baax nga jël maire bi kon ku bëgg a bokk ci liste bi ak Aliou Cissé joueurs yi ñoom Abdou Diallo tubaab yi ñi joueurs yi fi amul bàjjan nag teel leen a jóg sinon lu leen dal yéen a ko teg seen bopp bu baax a baax léegi kun korte nag loo ko mënal. dindi ba mu set. waaw. kàttanu yàlla dindi ba mu set. ñetti fan. waaw. ku bañ ñu korte ko nag. ku bañ ñu korte la da nga koy takk ak fas la. boo ko takkee kenn du la korte. bu fekkee da ngaa ragal bañ ba fas gi dagg da nga koy sangoo kenn korte du mën ci yow dara. léegi ku bañ ñu liggéey ko mu jàpp nag. da nga koy sangoo. da nga koy sangoo di ko takk kenn du la mënal dara. du jógewul fa yàlla mënalu la dara. kun sàcc mu soxla sàcc bi feeñ mën nga ci dara comme ñu sàcc lu urgence rek mu woote ni pour nga kii ko. waaw mën naa ko sàcc bi feeñ mën naa la diwa ko sàcc seen biir kër. bu ko jàmbur sàccee may la jàmbur ko sàcc boo bokkee ak moom ndey ak baay may la moo ko sàcc am na ko sàccoon woo la téléphone laaj ko ko. waaw woo la téléphone laaj ko ko. ma ne ko sa rakk ko sàcc. te day waaj a tukki mi ngi dem. waaw mu tëdd ba guddi mu woo ne ma mère li nga wax dëgg la sama rakk bi suba lay dem ma ne ko moo ko sàcc. ñu seet ko gis ko ci ay bagages am waaw. bari na dama naan la diw mi moo ko sàcc. bari na. sàcc baaxul kon ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax léegi kuy xëccoo place nag. kuy xëccoo place te bëgg cee jot. maanaam lépp looy xëccoo rek te bëgg cee jot. dañ lay génneel sarax rek. am luñ la liggéeyal. waaye nag bu fekkente la lu rëy la. ñun suñu sarax dañ koy génne dëkk bi. waaw dañ koy day génn Sénégal. waaw. sarax dëgg bu ñu la ko dee defal. day génn Sénégal da nga koy jox nit ñu weex. waaw tubaab yi ñoom nga leen jox sarax. déedéet loolu ci xeetu arab lay doon. waaw dafa am loo xam ne da ngay dem ba jànkook ñoom maanaam tey boo génnee ci dëkk. dem ci benn dëkk arab dëkk boo dem. am na village. comme maanaam nga dem ci dëkk arab yi nga ne maa ngi dem Tawa. wala maa ngi dem Ngàndeek sama kër maam. dëkk boobu nag boo fa demee ca village ba ñooñu ay jullit lañu. nga jënd ca dëkk ba nag sarax boobu yóbbu ko ca village ba toog ak ñoom wax leen la nga leen di wax nga ànd ak ñoom jàngandoo ak ñoom ay aaya alxuraan. kooku la mu bëgg suñu borom da koy sotti. waaw. kooku ba amee ay moyens. da ngay génn ca dëkk ba looy def nag nga filmer ko wan ne ko yegsi naa ci dëkk bi. fa ma toog la mu soreet naa ko filmé wan la ko. li may saraxe mi ngi nii ndax man loolu laay def damay leeral sama lépp. léegi ku bañ a dugg kaso nag ak ku nekk kaso bëgg a génn loo ci mën. waa kaso moom ku ci nekk bëgg a génn ku la ne am na gàllaa jëm sëriñ bu la ne kii dama koo defal mu génn kaso nee ko waxoo dëgg. waaw amul déedéet. amul. kon assurance. sëriñ bu ne dem kii defal naa ko lii. doo ko fa lekkee wala boo ko takkee nangam wala bu ñu la ko defee sa lekk nangam. gàddu pëltan sa yee nekk ci kaso ba jarul ñuy jeex lekk ga. muy camp pénal muy rëbës gàllaaj dafa dugg. boo xisee nag boo bañee dugg kaso nag am nañ gàllaaj goo xam ne mën nañ la koo jox doo dugg kaso. da nga koy sangoo. lii bu la neexee nga takk. doo dugg kaso. waaye xam nga sénégalais yi léegi bëgguñoo takk muy xale yu jigéen muy xale yu góor yi du ñu takk. ñun mag ñee takk waaye ñoom du ñu takk. da nga koy sangoo boo ko sangoo homme de tenue du mën ci yow dara. kaso du la mënal dara. bu police ne woon kii jox leen ma convoqué ko tey dafa war a ñëw ñu arrêté ko dañ naan leen woo leen ko téléphone ñu woo ko nga ne ko dinaa ñëw doo ñëw mukk. dafa am xale bu ma seetaan ci xaw ma TikTok ba xaw ma kii bi mu ne commandant bi damay wër woo nañ ma téléphone convoqué ma benn xale. ma xool xale bi. ma ne kii xam ne may googu am na ko. ay mbokkam jox nañ ko ko. mu ne dem naa ba ci moom mu ne ma bàyyi li ngay def. waaw noppi ci ma xam ne xale bi lii mu wax. mu ne dem na am na soxla dem ba ca brigade ba. ba gis commandant bi ne ko yow laa doon seet bàyyiwaat ko mu dem. loolu mooy gàllaaj boo xam ne yow. homme de tenue du la woo du la sonal mais kaso moom ku leen ne mën na ko. munuma ko man lu ma munul dama naan la munuma ko. déedéet kaso te benn sëriñ mun la ko assuré. sëriñ bu ñemee na toog. sëriñ bu ñemee na toog ne diw mii maa ko génne kaso. munu ko. jax na ko waaw. dégg ngeen li mu wax soxna Astou Fall dégg ngeen ko li mu wax bu baax a baax ci wàllum kaso kon dégg ngeen ko léegi loolu leer na léegi mu des tamit jigéen ñi nga xam ne que dañu mel lu ñàkk bayra Effenberg gi ci dëkk dem ba doon mag borom kër tëleen
ñooñu loolu leen mënal pour ñu am jëkkër lu gaaw. maanaam loolu seen yaram dafa tilim. rab topp leen. boo yéexee sëy. sa yaram dafa tilim rab da lay topp. yaram bu tilim moom nan lañ koy waxee ñoom dañuy dëkk sangu de wala. waaw déedéet maanaam yaramu tilim du sangu njàmpeeg saabu mooy kumute umu da ngay am kumute. nit day jóg sax di jaay dara du jar nit day liggéey ci bureau. maanaam war a am loo xam ne mën nañ ko faa fekk may ko lu bokkut ak salaire am. muy góor muy jigéen. tey kilifa ga may ko du ko may mu naan man de mi ngi may kii rek te mayu ma moo ne maa ngi moom ñoo bokk lu ñuy liggéey de moom yaram moom moo umu dafa tëju. dafa umu. dafa war a sang bu dee jigéen la ju yéex a sëy. buñ la sangatee nga sëy am na loo xam ne dañ ko ciy liggéey boole ko gereesu bëy bu ñuul jox la ko nga def ko sa diw di ko diwoo boo ko diwoo tam fukki fan ak juróom di nga am borom kër bu dee nag da ngay taamu waaw diwu yaram nga koy booleel di ko diwoo da ngay am borom kër xet gi day neex wala day naqari xet gi moom day naqari waaye di nga ko diwoo da ngay booy tëdd rek diwoo ko boo yeewoo sangu ndax maanaam mbiru rab la rab ci loolu lañ koy faj waaye nag am na ko bu fekkente nag da nga ne diw mi dama koo bëgg te yaakaar ci moom te takkuma dañuy boole ñoom ñaar seen tur liggéey ko mu takk la loolu dañ koy def. léegi ku bëgg a tukki nag ak ñiy jël yoonu Nicaragua bi yëpp bëgg a dem bëgg ci ndam nag loo ci mën. waaw loolu moom tubaar fakkaal la xam naa am na koo xam ne mi ngi may dégg du ma tudd turam. xaw ma yoonu Nicaragua lañ koy wax xaw ma. waaw ma nga woon États-Unis maanaam képp ku la mu yóbbu ci nit tubaar kàlla macha allah yoonu Nicaragua boobu. man la doon woo ma di ko filmer di ko saraxal di ko yóbbu ne ko diw laay yóbbu ma ne ko yóbbu moom da doon yóbbu di fayeeku. kum ne dina baax rek ma ne ko day baax mu jàllale ñëpp ba ñëpp dem nañ tubaar kàlla macha allah. waaye bu ma déggee nag nee ko na ma seet si ndax mi ngi Dakar ñëw na mi ngi Dakar na ma seet si ndax ñoom war a yóbbu yëpp yóbbu na leen te laajuma ko dara waaye kon nag na ma seet si rek waaw léegi ñi xas dem ba ci Nicaragua bi àgg nag léegi ay kayit tëlin ñooñu ku ci soxlay kayit mën nga si jàpp waaw mën nañ ci jàpp ku ci soxlay kayit mën lañ la koo defal waaw dañ lay génneel saraxu kayit bi ba pare wan la li ñuy génneel saraxu kayit bi defal la ko maanaam du gàllaaj sax buñ lay yónnee liñ lay defal dañ la koy defal distance bi bu soree te nga bëgg kayit liñ lay defal dañ la koy defal bu dee sa waajur a ngi fi ñu ne ko na ko suul bu dee nag sa waajur dalaa sori ñu defal la li ñuy defal suulal la ko. léegi ku nekk fii bëgg a tukki nag dem ci ambassade yu bari ñu koy bañ a may mu bëgg a defaru nag gettaru soog a dem. waaw loolu da ngay defaru ba boo demee ñaani kenn du la xam ni ñu koy waxee gardien ba ca buntu ba rek. boo yegsee moo lay njëkk a ree. waaw dafa am ku ma wax mu ne ma mère man damaa yegsi gardien bi dama ànd ak sama morom mu ne ma amoo rendez-vous demal mu ne ma te kooku sama xarit la. ñoo ñëwandoo ñoo defandoo nangam ma yegsi mu ree ñu bari wax nañ ma ko gardien bi ree ne ma duggal. ma ne ko waa loolu lépp ci ñaan la rek boo xam ne suñu borom moo ñu ko def. mais gardien yooyu ñoo gën a bëgg a tukki de gardien yooyu bokkul de foofu première porte la de wala. romb leen. am jàmm ji mu ko may quoi xam naa ne. waaw jàmm ji mu ko may rek maanaam duggal dañ lay may jàmm ba keroog ngay yegg. ba keroog ngay dugg. dem ba fañ lay mayee kayit ga. waaw loolu tamit dañ la ciy defal ay ñaan rek. suñu borom dimbalee waaw nga dem ci jàmm ak salaam incha allahu rabbi. incha allah waaw. jërëjëf soxna Astou Fall di ngeen. amoon naa sama cag-cag bu ma doon yónni ci yow fii mu di fi ñëw. ndeysaan ko dem na yoonu Nicaragua ba mu commencé la dem. mu ne ma damaa bëgg a dem ma ne ko da ngay dem yegg ci jàmm amul ku ko jëli dugg na. benn cag-cag Modou Diallo de da doon ji xëccoo mairie xaar yàlla kooku mënul ñëw rek nga jàllal ko mu dem. daa bëgg a dem. bëgg naa dem kay Modou Diallo waaw xanaa bëggu fee toog. cag-cag la. waaw baax na Modou Diallo après koon nga ñëw parce que maire xaar yàlla la doon xëccoo mënul nekk xam naa waaw cag-cag la Samba Amar rek moom it bëgg naa dem. rek daane doole wërsëg moom fu ne ma nga fa. ndax dañ naan États-Unis mën nga faa dem fukki at doo am kayit fukki at ak juróom. am na ñoo xam ne dem nañ fa at rek am kayit. waaw am na fu ñu yàlla dimbali. waaw. kon daal dégg ko bu baax a baax Sénégal bu doon xëccoo FIFA nag wala CAF mën na ci jot. waaw mën na cee jot ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi. poste yooyu yu mag la de yu diis de. waaw poste yu diis la waaye lépp luñ ciy liggéey rek buñ ko booleeg drapeau Sénégal dañuy indi la ñu bëgg ñoom. dañuy indi leen bëgg. waaw nañu indi drapeau Sénégal rek jox ma liggéeyal leen ko. te laajuma leen it nañu génne seen sarax rek. waaw man kenn mus sa ñëw ba mën a jox ma nangam lépp naa ko filmé wala ko. bu yàlla defee la nga bëgg boo ma joxee baax na boo ma joxee ma julli ñaanal la rek ngàbb sama kurus. léegi lan nga gis ne bëggoon nga ñu dugg ci te dugg ñu ci sa liggéey la bokk. waa li ma bëggoon ñu dugg ci rek. mooy lu bokk ci sama liggéey. lu bokk sa liggéey waaw xam nga nit. bii moom dinañ cee ñëwaat woote 108 51 51 pour Tektal boutique ndox mu am solo mi dégg ngeen ko comme neex nga dem Caaroy nag jëli sëq ak joor jox sa njaboot. waaw li ma bëggoon mooy sama liggéey li ma bëggoon ñu dugg ci dafa am ñoo xam ne. maanaam da nga leen di ñaanal génneel leen seen sarax wan leen ko filmer leen ko wan leen ko yónnee leen gàllaaj. buñ ci xel ñaar. waaw. xel ñaar baax gàllaaj boo ci xelee ñaar rek pare nga ci. boo wóoloo ne tey jii damaa yëkkati suuf tibb ko jox la rek nga wóolu ko màggal suuf si.
sunu borom da ciy def barke sa aajo day faju bu ma sonnee ci yow ba liggéey sama gàllaaj ba jox la nga naan lii ndax baax na man kat demoon naa ci sëriñ diw defalu ma dara bu ko def. boo ko defee rek sa aajo na faju boo ci xelee ñaar rek du baax. loolu laay yee ñu bari nag. sëriñ bu leen mën a jox gàllaaj nañ jël gàllaaj ga sangoo buñ ci xel ñaar gàllaaj boo ci xelee ñaar rek yàqu na. bu la sëriñ bi doyul nag bu ca dugg. waaw bu la sëriñ ba doyul nag bul dugg. sëriñ boo demit mu ne la ka ma jox ma 500.000 ma ñaanal la jox ma 1 million. war naa jënd lii ñaanal la jox ma nangam ak nangam. bu ci dugg bu lay nee nag demal jënd parfum lu mu seer jënd ko yónnee ma bu ko jëndee ne la photo wan la defal la gàllaaj gam lay ñaanal mu defal la ci parfum bu la dee saraxeel na saraxeel dama koy yee sëriñ yu bari. déegi bari na. déegi bari na lool. waaw joxal sarax bu baax ci dëkk bi. joxe sarax boo xam nit ñi mën a mucc ci musiba yi. ma laal tuuti sama mbokk sëriñ yi rek. pour dox dama ne déegi bari na ma di leen yedd ci loolu. jël xaalisub jàmbur ne ko dama lay ñaanal dama lay génnal sarax mu yónnee la nga dem jënd say ginaar rey say xar jox sa waa kër ñi lekk sa biir fuutuut. bu dee jigéen la nga fajee ko say soxla bokk say natt jëndal say doomi yëre toog di gunnaan naat. dee day ñëw da day bette. ak di bloqué ñi la ko dugal. ak di bloqué dee day bette de. te ñeneen ñi dañuy bàyyi luyaas jox la ko. jox la ko. dee day bette de. ma ne am na koo xam ne yaayam la dem mu teggi nattu marseem day jaay yu sew man xooma ko woon. yaayam teggi nattu marseem di jaay yu sew dajale ko ma laaj ko saraxam muy 20 junne ak nangam mu dem yaayam teggi natt ba nga xam ne da koy bëccëg 200 jox ma ko. te jëkkëram yoloon na lu dul jeex xëy wan ko ginnaaw ba jëkkëram delsee mu ne ma bala ko kontam yëpp bala ko léppam ba jëkkëram delsee mu ne ma xaalis bi ma la jox xam nga fan laa ko jëlee woon ma ne ko waa mu ne ma damaa bëgg nga ñaanal sama yaay mu gudd fan ma ne ko lan la mu ne ma sama yaay dafa tegg woon na commencé waa léegi tey loolu kooku bu ma ko génn lu woon sarax lekk xaalisam defal ko li ma koy defal duma ko lor sama bopp laay lor loo mën a defal sa njaboot seet ci ëllëg dangay dee bàyyi fi njaboot gi. te yow leeral nga ne yow wàllum ñaan faj ngay fayeeku wala ñaan moom doo ci fayeeku kenn. ñaan duma ci fayeeku kenn. seet rek ngay fayeeku. seet kese laay fayeku kenn faj duma ci fayeku kenn. seet ma wax prix bi benn wala jar ko. waaw bu la neexee nga wax prix bi. ñaari junni lay seete 10 000 francs Sénégal CFA dégg ngeen ko kon pour muy leer directement numéro mu ngi noonu ci kii boo wootee rek naa la ko jox 77 527 18 07 wala nga dem Tektal boutique moom nag loolu. may sonal laay bañ moo tax may bañ a joxe sama numéro. waaw man dama ko doon topp ay at pour mu def émission mu bañoon moo tax nag mu teg condition bi ne joxeel sa numéro man it may bañ ñuy insister affaire bi metti lool ñu am ci xëccoo mu ne ma ndigal la daal. léegi tamit maa xam tamit numéro buy feeñ coono yi ngi ci daj moo tax leen rek nga may doyee bu la doyul bu ma laaj numéro bu la doyee ne ma numéro soxna Astou Fall laa soxla ma jox la ko boo ko laajee ci commentaire sax en direct bi ni ñu bindal la ko mu jeex bu baax a baax a baax léegi waxtu benn dab looy tàggoo bu dul tàggatu ak koy sant ak gërëm. waaw maa ngi tàggoo maa ngi leen di sant di leen gërëm Cheikh Talif maa ngi lay sant ndax sama doom nga dangaa baax. te yàgg ak man am kóllëre lool ñu yàgg lool nga baax lool. wóolu ma lool wax dëgg yàlla maa ngi lay sant di la gërëm. waaw di nuyu nag sama rakk sama caatum yaay dama ko dénk. muy Mamadou Lamine Fall mi ngi fii ci HLM. di nuyu soxnaam Aïda Fall. ñaari doomam yi ay sa bintu Rasool sama yaay la ko tuddee. ak soxna Jaara bu sa borom Poroxaan. maa ngi leen di nuyu te di leen ñaanal njaboot gu barkeel. ndax caat la dafa bëgg yaam dénk ma ko muy sama rakk ñu bokk ndey ak baay. may nuyu nag sama mag joo xam ne dafa sës si man. sama mag ju jigéen joo xam ne dafa sës si man. ñu koy wax soxna Kiné Amar muy taalibu Sëñ Tuubaa bëgg maam Cheikh Rafa lool ca Pikine dëkk ak sama waajur wu jigéen. Mbeen Siise kooku sama mag la. waajuram wu jigéen ak sama waajur a bokk ndey ak baay muy Kiné Amar moo dëkk ak sama yaay ca kër ga. bëgg sama yaay lool muy sama mag nag. di sama xarit maa ngi koy nuyu di ko jox wàcc waayam fu mu toll damay ñaanal. muy taalibu Sëñ Tuubaa bu baax. nuyu woon Nana Touré. waaw Nana Touré daf maa lakkal. Nana moom du sama doom damay nuyu sëñ Fallou mooy sama doom ak Seyna bu ndaw sama doom. waaw Nana daf ma sonal te lakkal ma rek waaw dafa dugg ci TikTok bi ma di ko tere guddi ak bëccëg damaa sonal. moo tax duma ko nuyu. maa ngi nuyu magam sëñ Fallou sama doom ak sama caat ma bàyyi ci kër ga sëñ Saliou ak soxna Jaara Busa ak soxna May sama doom jooju may mën a jaw nga xam ne daf maa taq bëgg ma. ndax xale yi nee nañ mooy sama secrétaire may mën a sama rakk gu jur may mën a jaw. waaw maa ngi nuyu yaayam sama xarit. nuyu wàlle soxna su baleer bi. waaw maada bi tey maa ngi koy nuyu. waaw maa ngi koy nuyu. sama sët boobu maada bi tey maa ngi koy nuyu. waaw maa ngi nuyu nag sama caat ma ca kër ga sëñ Saliou mu naa ma yaay yaa ngi dem bul guddee ma ne ko waaw maa ngi dem te ñëw maa ngi koy nuyu di nuyu may mën a jaw sama secrétaire boobu nga xam ne sama rakk ko jur. yaayam sama doomu ndey la muy Xadi Dem
maa ngi koy nuyu maa ngi nuyu tamit Racine sama doomu ndey la Racine Fall maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko jox wàcc waayam moom it. Émile Ndione maa ngi lay nuyu de naa ñëw nag ñu ànd foofu ca France ci dëkk yu neexee rek ñu nga miinal ba foofu ah Émile Ndione bu baax a baax. gërëm nañ ñëpp ñi doon ànd ak ñun ci Tektal TV gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne Mami d'enfant France Sayer Fall Espagne kii Dieynaba Diabaté Allemagne gërëm nañ Malick Djité Grèce Ibou Dieye Espagne gërëm nañ Cheikhouna Diop moom mi ngi Italie gërëm nañ tam Mohamed Abdallah Saint-Louis Ndar ñi nga xam ne que ñi ngi bëgg Tektal TV nee naa leen dëkk bu ne sas nan la gaaw benn 1 million abonné pour Tektal am ko ñu romb France 24 ci internet bi romb leen fépp ñu dem abonné nag fii yaa ngi gis ci YouTube bi ñu bind fu rouge rek abonné ko abonné waatal téléphone boo jekk am na sama benn waay moom téléphone tubaab yépp lay jël di abonné Tektal rek tubaab ba mu gis ne la abonné moom xam naa chaque jour dina abonné lu jege 100 personnes def leen noonu di abonné di partage di seetaan Tektal TV de ko ñaanal maa ngi koy ñaanal bu baax a baax Tektal TV mu jëm ca kanam ci barkeb Maam Cheikh Fall te tey damaa ñëw sax ci talaatay Maam Cheikh Fall ma kontaan ci lool fa ma jógee fa ma dëkk xam nañ ne talaata dama koo fonk muy bisub Cheikh Ibra kon buñ ma ci wooyee dama ciy kontaan di nuyu nag sëtu Cheikh Ibra yépp rek nga xam ne dañ maa bëgg fu ñu toll ñoo ngi bind kat yónnee maa ngi sangu maa ngi leen di sant di leen gërëm ndax ñoom ñooy bind di ma jox may sotti ci sama yaram kon sant naa leen gërëm naa leen gërëm nañ Icon International Espagne Sayer Fall Espagne gërëm nañ tamit équipe technique bi ñu àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade gërëm nañ Petit Sow borom këru Rahma gërëm nañ Baye Massamba Diop borom këru Maya gërëm nañ Samba Amar borom këru Inconi Samba Amar da sama bokk la Samba Amar maa ngi nuyu sama benn doom nga baal ma Cheikh Talif ndax man xam nga maanaam ñaan geeg seet geeg yëpp dafa law ci ñëpp waaye maa ngi nuyu sama benn doom boo xam ne lu mu seetul baaxul te du wax du génn Asu Mbàkke maa ngi koy nuyu ca Thiaroye Azur séeri Pape Sidi Cissé maa ngi nuyu Asu Mbàkke xale bu yaru boo xam ne lu mu seetul baaxul day sëgg rek di seet yaru bay bëgg a dee te du wax du def nit ku baax kon gërëm nañ équipe technique soxna May Diop ci réalisation bi gërëm nañ soxna Seynab Diop gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ nijaay Seexu Jaxate soxna Faat Jaxate maam Jaxat gërëm nañ ko ak Alaaji Suluxu Njaay gërëm nañ Dame Diop Tektal TV télé tollu ko fii xewal dikk loraa nga dakk ndox bi am na Tektal boutique numéro ba 77 108 51 51 Derklé wetu station Xaar Yàlla soxna Astou Fall moom lañ doon dalal di seetkat ak ñaankat boo xam ne que ci Tektal TV la nekkoon